asalaamaaleykum dal leen ak jaamu seen Buzz M TV mbokk internet yi ñuy siifur kii di maire Barthélémy Dias nag moom nag daal di nay wax gannaaw nag coow li fi jiboon si demuk fête indépendance bi nga xam ne amoon na la 4 avril ñu daal di waxoon que ne nag waa Yewwi Askan Wi kenn du fa teg sa tànk gannaaw ba nu jotee seen invitation boobu nga xam ne nag ñoom dañ ko gàntalal kii di président Macky Sall ñoom nag ñu ne du ñu ñëw si boobu la feet ñu gis ka ne nag kii di Barthélémy Dias daal di fay dem mu nekk nag loo xam ne sénégalais yu bëree bëri nag daal si indi ay coow di si weranteelu tax Barthélémy Dias dem waaye moom Barthélémy Dias nag daal dina si àddu fële sa RFM muy wax ka ne nag kii di président Macky Sall moom dafa bokk ak réew mi maanaam sénégalais Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk fête indépendance bi nga xam ne nag benn yoon lay am ci at mi ñun ñëpp ñoo ko bokk kon buñ koy fête dañ ciy dem daal ci assister moom Barthélémy Dias kàddu yu ni mel la wax que ne nag Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk maanaam daal ci ak tënk fête bi dañ ko war a dem àndandoo daal di koy fêter moom Barthélémy Dias. beneen information nag lu jëm ci mbirum kii di président Ousmane Sonko ndax ay avocat wam moom Ousmane Sonko nag ñoom nag ña ngay xamal que ne nag suba ci jeudi bi ñoom dañuy amal ab conférence de presse bu 15h jotee ñoom ñi nga xam ne nag ñooy avocat yi président Ousmane Sonko yi.